Yeah, it's your boy Mamzo, aka le Kid Def Degger, from Arafat and Katiti. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, préparez-vous pour ce lourd mixtape. Mamzo, it's your boy, huh? It's your boy, huh? Wanna bugger? ñëpp di ñot di king ma génn ak samay dallu caarax rap war nga delloo njukkal ki ka njëkk a def boo nekkul puurax en attendant sama mixtape di pare ma may leen bii le freestyle saarax gabal place di maane ma tanatar jamais absent je suis toujours xaadar te déeguf concert at ma bii comme la andu addal rap na ci bi may gëddam parce que système kum xaamar rap maaw te fokki te ekki dëgg di chaîne comme des chiens stop lii du album comme ay track yo maye yow is your boy woyam formidable instrument yeah naa def lu bëri fii ci réew bu ma rap bi faye MC ada andi dama bind sama lettre rek sànni bépp MC bu ko far muy sa xéewal parce que faux MC yi la bëgg a teewal rap bi dafa rap ba faux MC bu jog rek ni day téye mic bi am na ñuy rap am na ñuy kaf jënd instri di ci plané yomb na waaye gëm li ngay def fa jafe mais MC RAP bul ka di café faw nga jàng ka ba door a gëm boo gëmul da ngay gëla ma ñàkk si say dërëm ba tax nu lay gërëm bu kenn ni moo fi dàq rap te def dëgg ngi taxaw dëkk ci ruube sa doomu ndey la sañ wax sa gémmiñ ña ngi xasaw ci booy sama hut maay seen kaana di fen di duul naan yaa tax ma rap kii tax ma rap maama or siri be marqué ma goor war a fere nan nay didi rap rim te wa rep ñu koy diir rap li ma gën a mën a def didi je si sama bopp ci ñaanu yaay barke baay superstar yu ñu lim dama ci bokk hip hop arma ana fa tariqi tuuma taxta xayma. Yeah, what's up playboy Mamzo def dëgg NKT banlieue 4 tegu ci kaw bit la nag big up dédicace ma nigga Thiou Kirimo Dadji Shakur DJ Haydou Ranbi Job Papa Dieng Ndiaga Fall Maho Sky Max Fouine Hamedou Six Boy Strom mixtape la dans le bac.